lii ab kuréel la ëmb ay doomu aadama yoo xam ne ni caabi daf leen a féete woon ginnaaw ak seen njaboot ña ngay ñaawlu anam bu métti bi prison yi nekk ci kaso bi le métti gi mu métti foo ko natt rek weesu na fo waaye li leen gën a métti rek mooy di taxawaay garde pénitentiaire yi dañuy jàpp prisonniers yi di leen torturer ba ñeen ñi sax dem ba di ci ñàkk seen bakkan ab ndaje lañ doon seq démb ak taskatu xibaar yi soxna Fatou Bintou Diouf lañ fa yebaloon. fitnaal xorñoñal dem sax ba di leen di méttital ci prison ya li ni mel du samay kaddu ñi nga xam ne jaar nañu ca Ningu Sine wala sax am nañu ay mbokk ya fa ne ñooñu ko dégtal. nekk naa ci benn néeg ñu dóor nit ci biti beneen néeg la ne ko ñu dóor ko andi ko suñu biir néeg parce que da doon jéem a résister bu ñu yeewoo la matin man bu ma demee ci douche bi di brosu fekk naa dee na. alkaati laa jotal ramasse lañ ma def man indi ma mu ne ma dootoo ko defati ma ne ko boo dee yàlla tawal xel mu defal ma station des malfaiteurs vol à réunion détention arme blanche si benn nit 3 jours ñu génnee ma ne ma kaay signé man leen lan laay signé nii maag moom ñu ma indil ko bruit commissaire bi génn ne lan la ñu ne non dafa bañ a signé commissaire bi ne mais moom bindal leen ko refus de signé. sama doom dafa nekk prison Rebeuss yàgg na fa lool def na fa 1 an dugg ci 2 ans woowuñu ko enquête àttewuñu ko xam naa nag li waral loolu corona bi la te foofu li ma bëgg naa naqari da ngay jaayante yóbbu dund pour sa njaboot te boo demee dañuy wax lii day dugg lii du dugg cicatrice boo amul ci sa biir famille boo demee prison da nga koy am dañ lay sotoo dañ lay dóor dañ lay saaga ndey nga wax ñu sotoo lu dóor la gaañ la. ci sag njàqare daal di fës ci seenub kanam ñoom ña ngay xamle ni la nekk ca prison ba buñ ci jógulee dina jur ay jéeya. bu ma ñibbisee suñu kër dama genre def auto confiné wu parce que fi ma nekkoon am na ñoo xam ne dañ leen di andi bi ñu leen di andi respecté wuñu règlement yi donc man dama ragaloon andi ko sama mbokk yi. dañoo jëlee ay nit ci yeneen kaso indi leen 100 mètres carrés génnee 9 ba mu set wécc ñu dugal leen foofu quarantaine leen loolu jaaxal na ñu bëri. ñu daal di ci prox noonu lu ñoom ña nekkoon ca Ningu Sine wala sax ami fa ay mbokk di sàkku ci njiite réew Macky Sall mu daal di leen wallu. man damay ñaan si njëkk xëy na mooy li nga xamante ni détenu moom nañ ko nu mën leen ko jox. prérogative présidentielle la xamante ni président moo ko moom di ko maye waaw nu seetlu ni nag dañ koy booleeg li nga xamante ni bonne conduite détenu ka nga xamante ni si loxoom la nekk muy juge application des peines mu am lu mu si moom muy nag li ñuy wax libération conditionnelle bu nu sañoon mu doon lu régulier. gannaaw seenub càkkutéef collectif bii di ex détenu wala sax famille des détenus daal di xamle ni nag la ñu bëgg mooy ñu indi coppite ci anam ya nga xam ne moom la ñooñee nekkee ca prison ya naka moyul nag danañu rëq seenub digg génn ci mbedd bi daal di xamale askan wi jafe-jafe yi doomu aadama yi di jànkonteel ci biir prison ya ñoom ña ngay bootu nag ci collectif bii di FRAPP France dégage nga xam ne mooy xeex lépp loo xam ne dafa ñeel wàllu fitnaal wala sax ñuy xor ñoñal ñi nekk ca Ningu Sine ñoom ña ngay sàkku njiite réew président Macky Sall daal di ciy jóg na mu gënee gaaw. ki nekkoon ci kaso bi te génn ci